conseil départemental bu Bakel ñoom nag ñu daal di amal ñetteel bi édition concours général ci niveau département bu Bakel. situation de référence xippi seen ay gët xool ana fan la gàllankoor yi nekk ci wàllum njàng ak njàngale ngir nag ñu daal di koy joñanti xool ni lépp lu jëm ci wàllum accès ngir xale yi mën a jàngi ak ci wàllu qualité bu ñu jàngee mu jàng mu am solo. waaw xam nga sori taxul aussi nga bañ a mën a jàng seetlu nañu ne effectivement. collège yi de proximité yi nekk ci monde rural bi xale yi participer nañu bu baax te aussi daanaka prix yu bari sax ñoom ñoo ko jël te gis nga tey li concours bi wane mooy ñoom ñu ngi ciy génn bu baax surtout ci matière scientifique yi ensuite aussi ak jigéen yi parce que gis nañu ne presque prix premier prix yi ci ëpp yëpp jigéen yi ñoo ko jël cela veut dire que donc scolarisation des filles mën naa wax ne tey jii Sénégal réussir na ko te li ci des mooy la qualité te loolu aussi ñu ngi ci bu baax parce que aussi xale yi non seulement léegi dugg nañu ñu ngi jàng toog nañ ci école yi mais surtout ñu ngi réussir brillamment seeni études ci construction scolaire yi bon fi mu ne nii il y a le programme zéro abri provisoire en tout cas dans l'académie de Tambacounda am na un lot boo xam ne daanaka pare na ñu ngi classe yi pare nañu ñu ngi ciy def équipement yi. kii di président conseil départemental bu Bakel di Demba Ka nee na bu fekkente ni jël nañu initiative yu mel nii dañu bëgg élèves yi ci seen biir ñuy jongante waaye daara yu diggu doomu yi ci seen biir ñuy jongante. même amoon na ay difficultés mais dañoo def lépp pour établissement yëpp bokk ci pour que ñoom tamit ñu mun a xamante ñu mun a xam ne y a beaucoup d'établissements amuñu benn lauréat loolu dañoo war a seetaat seen bopp. donc nee nañu xale yi am nañu moyenne dem nañu concours général te amul benn lauréat benn amul lauréat sur 50 sur 60 amul benn lauréat là laaj na nga xoolaat sa bopp nga xoolaat la gestion de ménager ton établissement mën a waxtaan ak professeurs yi mais attention il y a des choses qui ne va pas baax gën a surveiller loolu donc da leen di bu fekkee ne positiver nañu ku yooyu rek da leen di yokkute la d'ailleurs c'est pas exclu que yu ñu primé fii à la rentrée seen prêt d'inscription yi ñu jël ko en charge entièrement ça ñu gën a encourager test système bi pour éviter encore. ci wet gi itam département bu Goudiri kii di député Djimo Souaré nekk président conseil départemental bi am na ay salle de classe yoo xam ne bu yàggul dara daal dina koy réceptionné ba jël caabi yi daal di koy jébbal proviseur bu lycée bu Kotiari. parce que am nañu woon 10 salles de classe ci biir département bi 4 à Kotiari 2 collèges de Goudiri 2 collèges de Sam 2 collèges d'enseignement clôturé 4 collèges et lycées ba pare tamit participer aux constructions lycée départemental à travers disposition PAISD bi nga xam ne waa diaspora ñoo ko woon ñoo ko mën a tarte ñu jàppale leen ci ba tey ñu mën a am un lycée départemental chaque année tamit dañuy góorgóorlu pour dimbali élèves yi à travers ay dons de fourniture scolaire dañoo seetlu dafa amoon déficit d'enseignants dans le département moo tax conseil départemental jox ci woon 20 moniteurs di leen fay 75 000 francs par mois pour mën a en tout cas déployer leen ci biir àll bi parce que dafa am dëkk yu bëri yoo xam ne école dafa waroon tëj donc loolu dañ ko def nañ ko ba pare tamit suñu étudiants yi ñu nekk Dakar ak seen ngeen jàppale chaque année ñu toll ci 11 ou 12 millions dañ koy consacré pour seen logement parce que suñuy jeunes frères lañ dañuy jànkoonte ak problème bëri à Dakar parce que concerne le logement. lu ñu mën a jàpp nag mooy ci jamono ji nga xam ne ñu ngi ci ndorteel nawet ala kulli alin faaw ñu baral jeego yi laata ko nawet bi di gën a taw ndaxte bare na ci ay dëkk yoo xam ne tey jii bu demee ba taw ngir yegg fa wala ngir jóge fa génn dafay nekk li nga xam ne dafay xaw a jafe. Bakel en classe de première